asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fatt yi bis bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub dibéer bi liñ ciy tere rek wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma yërëm yàlla na nga ma jubal yàlla na nga ma wërsëgal allahumma axfir li warhamni wahdini warzuqni. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci rafetuk lislaamu nit ki bàyyi lu ko amulul njariñ. xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal ñeenti simili, tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar, takkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar, timis juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett, gee juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett, di so juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.